ñi sant waa Sall yëpp di nuyu waa Ñaatali boo jógee Grand Dakar Bentali waaw ñaay bopp képp kuy bool maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama mbokk séeréer waa Junwaar maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal la góor yàlla na tax dem sedd guy incha allah. yow ñaar ko baax. ak tool laa ñaar ko baax. yow. man 5 combats 5 victoires. waaye loolu dina garaaw rek. loolu. le deux rek daal. ya. ku muy daal. kii. yow boo bëree ma dugal soo bëree ma daan xam ko dimanche maa la daa ko bëree maa daan mooy naka la waa yaa fa dem bu tabaati si plateau bi wax parce que tabaati bi si plateau bi yaa ko bëree daan waaw ñu bëri ak wax waaw yaa bëri porte waaw muy naka la waa bu tabaati bi yaa bëri sant waaw maa ngi ko si léegi xarit Ndiaye ko toog kii la mu kii du champion. xeexoo defoo dara kenn xamul si làmb waxul la yaa ko yoon yow waxul la kenn xamul la ñaar bon ba dem waaye foo dóor ma lay gaañ su ngeen mel ni chinois ngay xas sa ñaaw la ki ne ko sa bakkan bu rëy bi mu naan xamee ni chinois man seen la bool bool la nga wax seen la kontaan nañ ci moom bu baax a baax yow yaay
yow nga ne yaa ngi woo Babacar Gueye président conseil départemental Bilal Diatta maire Kër Massar Adama Sarr maire Kër Massar El Hadj waaw may ma loolu ah mafia jamaïcain bi waa Jàppa waa Are 59 waa CFA bi mafia CFA bi waa Are Mariama yow moo ñu def tëjal ko Wajah.